bëri wax di wax itam Wassin Tour bi ak ni mu méttee nga ne du lamb billaahi wallaahi du lamb kii moo la gën a xam ne moom du lamb fekk naa ko tribune amateur fi ñu nekk tëbal ko dama ko duma ba mu daw moom mi barke alxuraani karim mu daw nga wàcce ko barke Serafal dama ko duma ba mu daw amateur yaa ngi fi duñu ma bàyyi ma fet kon nag de waas kenn xàmmeetuma ko woon kenn laaj ko keroog la lañ ko def policier yee ko gañag yóbbu ko policier yoo ko yóbbu laa la wax bu ko policier yóbboon dama koy rey kii moo la gën a xam moo ma la gën a xam bu baax a baax kon de xanaa bisu combat barke alxuraani karim góorandoo yi nii sama ti adversaire yi nii yu ñu changé bari aw ma problème adversaire damay jël adversaire sax dem ba ci digg bi ñu ne ma nee dootul bëre yow tapet bee di mel ni sombi laa jëloon mu dem ba ci biir daw ñu jox ma kii dama amul choix sama dernier choix mooy kii dama xam su ma toogee xanaa yéen xeex ba bëri wala bëri ba bëri su ma toogee journée bee may rëcc te du ma bëre te xam nga rek wax ju bëri kenn xam-xamee ma ko te la kaat ñëw na ma pare moo tax ñu jox ma kii ma bokk ko këlam digoo rek jàll dem sama yoon da nga koy këlamti ko moom Wassin Tour bu baax moom dafa mën a bañ lool waaw sa waay da laa fekk ndekete yow sa coow lu bëri yëpp dañ laa dàqe tribune ba waa police la rawale bisimila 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 siyaarate kuluxu faro daari ne aw saara frank kang bigiri pang déggal waas lapin caa bàyyi cheikh bër da cag-cag noo cenc noo commenté waa sa taalibe cheikh bu Mohamed Koun déggal waas yumba su ko bàyyi a sikutiir yaa dës déggal waas ginnaaw bu ma sant yàlla junni ci yonent bi waaw sant samay waajur waaw di sant képp kuy jàppale Wassin Tour di sant waa Ndiassane man xaadar pire la taalibe Cheikh Mohamed Kounta la maa leen sant ñoom ñëpp waa Ndiassane di leen bëggee di sant koñ bu ma jógee bu ma juddoo bu ma yoroo bu ma bàyyeekoo muy ñàccu ker rawatina Dakar Plateau bi yëpp ñoom laay représenté di sant sama waa écurie maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ban écurie nga ne yow man école de Bardione laa nekk maa ngi sant sama waa dëkk waa Thiawane Kounta waa Thiawane Bambara maa leen di sant ñoom kees bi yëpp bàyyi ma fenn maa leen di sant ñoom ñëpp d'accord naa ñun waaw dañoo sant gi non non waaw tamit ci waaw cant gi non ajjuma la tey damay nuyoo dogaguma julli juma waaw maa ngi sant ñëpp koo xam ne dañuy jàppale waas kii dama bëgg nga ñëw wax ak moom ci mu la wax waaw naan kii dinaa ñëw ci waxam kii lu mu wax yëpp dinaa ci ñëw Babacar di sant nag staff yi ma àndal voilà bi kii laa jël mooy sama 6e combat 5 victoires laa def 5 combats 5 victoires kii mooy sama 6e adversaire kon kii man jegew ma sa ragal mais bàyyi ma sant ñii ma àndal staff yi ak ñi ma bàyyi koñ ba ñëpp bëgg moom mënu leen a sant fii waaw mais maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waa koñ ba rek di sant site yi ñi nga xam ne dañuy teel a xëy guddee wàcc amuñu seen fay ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ ñoo leen di sant di leen gërëm waaw kii nag Babacar waaw barki séenama billaay walaay talaay mënuma am combat Babacar am nga combat kay waaw déglu mënuma am combat man damaa bokk ci làmb damay neexal làmb di làmb kon faaw promoteur yi du ñu bàyyi xel ñun ndaw yi ñun ñuy mag doon mbëri mag waaw déglu ma expliqué la kii nii kii mu ngi doog am combat boo xamante ni barki séenama billaay walaay amul client boo xam ne dina ko wàccee Babacar waaw kii yaramam bii kii yaramu xaal la yar yaramu xaal la yor fépp daa maasale fen dagul ci yaramam barki mam Serap Fall dugal la ñaari pomme la ñaari pomme nga daw jël man mënoo ma jaay réel am man yow gënoo ma neex la ma fàtte wala laaj dama fàtte Babacar kii dama ko fekkee stade ñu doon 9 personnes ñoom ma dugg seen biir duma ko dumay métti ba police yi wàccee waaw loolu ngay waxee loolu waaw xam nga yow wax nga mu wax loolu léegi góorandoo jox na la xaalis du waaw jox na ko xaalis léegi le 4 mars ci maanaam mu leer arbitre yi soufflé yéen ñaar donc police du fa nekk kenn du fa ne ngeen xeex man dem dëj moom nga dem ngénte kii moo la gën a xam loolu man de ngénte ma gënal man dem dëj moom nga dem ngénte kii barki sinawat billaay walaay mu ngi doog am combat dina xeex dina bëre combat bi di comme am na la moom a gën a neex ci combat bi dama ko jël adduna ñëpp nee ma dañ laa Babacar képp ku ne yaa mun Wassin Tour te le 4 mars 21h jotagu wala 22h da ngay wax lu waa neex man balaa ngaa ne yaa ma mën day fekk 22h jot wala 21h le 4 mars mais kii barki sinawat billaay walaay am na combat Babacar combat bi loolu laa ci gën a bëgg ñëpp dañ ne moo la mën ñeneen ñi di sóoraale day dellu avance bi dëggu na ni kii dafa wiiri xam naa wiiri jaari ndaar yi fii bis boo jëlee bii barki maam Serap Fall la yóbbu top 5 xale laa dama am doole mënoo entraîné wul xoolal tànk yi mënu defal nii 10 minutes mënu ko entraîné woo barki séraman maa la mun maa la doole dama yóbbu ma nooy nekk man daan naa da ngaa mën a wax ba ma ragal la yow da ngaa mën a wax ba ma ragal la yow da ngaa mën a wax ba ma ragal la da ngaa mën a wax ba ma ragal la yow maa la mun fuuf Wassin Tour fuuf waas taxawal waaw waas doo réglé Babacar man xale laa non dama bëgg nga réglé non kii lu muy jéem a wax nii moo amul Babacar mais doo taxaw bari combat bi Babacar mooy tàkk sa gannaaw combat bi xam naa loolu kay waaye da nga war a présentation lañ ne dañu bëgg mu neex saf lamba je même nii lay demee bu xefee ma dóor ko mu daanu kii tànkay da am dara kii Babacar tubéy bi moo ko soxla xotteeku kii moo yey di muut muuti xamul loo muy muut muuti nii parce que dañoo tasee dafa maa ñam
moo tax muy rëy làmmiñ yi di wax ju bari avant tout nag maa ngi sant sama papa sama lépp production waaw man doo ma jël muy yomb non sàmbale bu muy wax dama kaa déglu may wax muy jéem a luwee non waxuma ba doyel Babacar kii mënul am lu yomb kii day bëre day xeex Babacar bu neexee yàlla barki Seydina Mohamed man taalibe Cheikh Mohamed Kuntala xaadar pire la du ma ragal Babacar kii day xeex day bëree combat bi loo ci bañul bañu ma ko ci nee nga yaa ma ëpp jàppale nee nga yaa ma mën nee nga yaa ma ëpp doole mbooy barki maam Serapha loo yaakaar amul ngemb du xaalis man damaa jàng bëree maa ngi sant sama papa bu baax borom TDR Kañ production maa ngi koy sant nu ma mel ginnaaw yàlla moom la nawuma kenn ñeewuma kenn faalewuma sama benn morom ndax moom sama papa ji maa ngi koy sant di ko ñaanal yàlla may ko wér may ko gudd fan ba li mu bëgg ci àdduna moo xam yàlla na ko yàlla defaral maa ngi woo sama xarit yi may àndal yëpp ku ci mel ni Fils de Balla Gànn Gora Pata di woo sama waa koñ di woo waa Tëngéej di woo waa Touba di woo waa Pal di woo waa Diamniadio di woo waa Casamance maa leen di woo ñoom ñëpp ñu jàpp ci làmb ji di woo xale yi cité ba cat waa kër Pa Ala Ndiaye Baye Ale dafa ma woo bu mu ñëw mu ne ma combat bi sama combat la Baye Ale maa ngi koy sant bu baax di sant ay doomam Mansour wal Baya maa ngi koy sant bu baax Ibrahima fu mu limee Dioum Masata Amdala groupe Layro maa ngi sant ñëpp maa ngi sant ñëpp mbës mi ma àndal maa ngi koy sant mbës kii amuñu fayam barki Serigne Saliou Mbacké kii bu dul woon ak moom mu ñaaw barki alxuraan karim ndax nit la koo xam ni non nit la koo xam ni dañuy gëm-gëmloo suñu bopp à tout mois bu méttee ba méttee dañuy woo bu mu ñëw xamal ñu ay mbër ngeen xam ne lépp di sant suñu waa kër di ñaanal sama papa ak sama yaay fi ñu tëdd yàlla na suuf ayof seen kaw di sant Lamine sama mag Baye Fall iso ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di woo ñëpp waaw tàggatool Wassintor tàggatool lañ laaj kii yoonam nekkul si lamba non tàggatool nag Wassintor yow itam fen tagul nga naan ma non Wass doo ma buy da nga tàggatoo Babacar maa ngi sant Babacar waaye ku taxawal maa ngi sant sama waa koñ di sant fu ma bàyyi ko mooy Dakar Plateau di sant waa Dakar Plateau wooteel adduna Babacar man ñii ma am laay sant maa ngi sant waa Petersen waa marché Petersen fa laa ne képp ku naan ma fi ay yokkoon ma jaay la maa lay sant di sant sama waa koñ waa Dakar Plateau